ñu ñëw ci nettalik juróom ñeenteel bi. am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahoo doyloo gi ñu la doyloo daafar juleetuñu yu bari defatuñu ko. sëriñ bi ni dënn bam yàgg mu ni ko bu ngeen demee ni ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan siiw na. kon doyloo mooy ki nga doyloo li mu lay digal nga di ko def li mu lay tere nga di ko bàyyi. waaye ku doyloo waay te la mu lay digal defoo ko la mu lay tere bàyyi woo ko daa mel ni doyloo woo ko. ginnaaw loolu itam war nañoo xam ni téeméeri junniy nit yoo gis kenn bokku ca ak moroomam ay tolluwaay ci kàttan ak pas-pas ak xam-xam. moo tax ku nar a yemale ñépp da nga sonn lool. julli ak woor ak asaka ak xaj màkk ak wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñooy ponki lislaam yi nga xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko taxawaloon sonnoon lool ci taxaw leen. ginnaaw bi mu taxawee daa dem ba jamono wëlbatiku lool ba sellal ga ca war amatut te yàlla du nangu lu dul lu sell. looloo wala Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo doon ko yeesal ci ay mbindam. bi ko ci yàlla dimbalee itam ñépp xam nañu dimbale na ko ci ndax yokk na sunu wéetal yàlla lool. te bu njëkkoon dañuy wax laa ilaha illallahu kepp. tax na itam sunu xel di dem ci yàlla ba duñu sàcc duñu fen duñu def lenn loo xam ni julli daana ko tere ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. tax na itam ñuy joxe loo xam ni gàcceel na asaka lool ngir jëm yàlla. tax na itam ñuy màggal bërëb bi yàlla yépp ak niti yàlla yépp te man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. waaye bi mu defee lii ba noppi itam taxul mu bëgg kenn kuy bàyyi ak shariata. daa bëgg ku ci nekk nga cay def la nga man tey moytu seytaane ndax bari na ku bàyyi julli te waxtu julli ci ay caaxaan rekk lay nekk. walaahu a'lam.